jërë ngeen jëf mbokk internet du SENactu 44.com ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ci bàyyi xel ngeen ñu bàyyi xel ñu ngi fii ci kër sëñ Touba Mbacké fii ci Défoncé ñu fekk fi sëñ Babacar fas yéene waxtaan ak moom ci ngan gi nga xam ne sëñ Babacar Mbaye ñu fas yéene waxtaan ak moom ci ngan gi nga xam ne sëñ Cheikh Mbacké Bombali mi ngi ko fi def at mu jot tey moom lañ fekk mu fas yéene waxtaan ak moom leeral lu bari ci ngan gi nga xam ne mi ngi fi am sëñ Babacar ñu ngi leen nuyu. waaw ñu ngi lay fay sama sëriñ bu baax a baax a baax. sëñ Babacar ndax mën nañ xam ngan lu sabab ngan gi. waa ngan gi de li ko sabab ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikhul Khadim tey ñaanal Cheikh Mountakha yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko di ko ñaanal sëriñ Cheikh Mbacké Madina mi suñu bunt Cheikhul Khadim ñu ngi am mbégte lool di sant ak di gërëm bu baax a baax a baax seen organe de presse bi ci ñëw gi ngeen ñëw tey te bés bi rek tax leen a ñëw ak ngan gi nag sabab bi du dara lu dul yërmande sëriñ bi ci njabootam ndax moom nekk na kilifa goo xamante bi yëngoom bariwul génnam it bariwul bu dul Touba doo ko fekk fu dul Madina mbaa Ceyeen Jolof mbaa yenn saay Kayel bu dul foofu daal da nga mën a waat ne sëriñ Cheikh Mbacké Madina demul fenn lii nag bëgg dimbali njaboot gi ak yërëm leen tax mu may nu ngan gi at mu jot mu fiy ñëw bi fi bàyyam jógee le 13 juin 1985 ak tey ca déwén sa la tàmbali di ñu may ngan gi muy ngan goo xamante ni wax dëgg yàlla nun géej lañ ko defoon ñun waa Dakar di ci sant yàlla nag bu baax a baax a baax a baax a baax ak di ko ci sant moom ci tawféex yi muy defal ci ñu mën koo am at mu jot bu fi ñëwee it Dakar nañ yëg na sëñ Cheikh Mbacké Madina ñëw na fi moo tax ci turu Alaaji Mbacké Guèye mi président fédération bi ma fàttali Bichri njabootu sëñ Mbacké Madina section Dakar nga xam moo ko jiite ak mbooleem ñi mu àndal liggéey bi ñi ngi am mbégte bu baax ak di ko ñaanal yàlla moom sëriñ bi yàlla gën ko fay yàggal lool ndax lii lu rëy la ci Dakar ba bu ñëwee kër gi yaa fi dugal sa bopp gis nga ni mu mel xéewal day dem ba prison centrale day dem ba hôpital fooy la xéewal yi dem ndax moom noonu la ko yàlla bindee ci defi teraanga la ko yàlla bindee loolu rek la xam ba tax na kon tawféex jooju daal ak yëg googu lañ ci gis ci bu ñëwee ci ngan gi ñu ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax ñun waa Dakar ci nii mu ñuy defal ak nii mu ñuy terale ci ngan gi at mu jot. ñaata yoon bi mooy ñaata yoon ci moo xam ne mi ngi koy def moom ngan gi fii nii. nee naa la ngan gi 87 la tàmbali ba tey 87 ba 2022 ku ne xam ne na at yu bëree bëri la waaw ndax Baye mi ngi fi jógee en 85 le 13 juin 85 moom yàlla dimbali ko ba ca déwén jéggi rek mu tàmbalee ñëw fii ci kër gi incha allahu taala. ndax mën nañ xam relation diggante sëñ Cheikh ak taalibe yi. yomb naa xam lool sëriñ Cheikh mooy yërmande ja tax ak njariñ la xam nga nit bu bëree yërmande te am njariñ fu mu ne bu laa xool nit ñi toog xaar ko fa ba mu génn ndax gis gi waxuma aajo ji cay faju di jële ca gis gi nga koy gis waaye moom lépp loo fi indi ci yitte ak aajo dana ci dalal sam xel ba mu dal bu dee lu xaalis di faj dana ko faj bu dee lu ñaan di faj dana ko faj ndax yàlla dogal na moom yërmande bindee fi rek la yor yërmande bindee fi rek la yor doon na ko ca waajuram wa waaye doon na ko ci maam ja Cheikhul Khadim Khadimul Mustafa yërmande bindee fi rek la yor rek day borom njëriñ du ànd la ko lor moom sëñ Cheikh. naka la ngeen organisation mucc ayib bi ndax daayira la wala mbooloo mi nga xam ñoo daje ci kër gi ñoo koy def. déet fédération la xam nga fédération bi mooy daayira yi yaakaar sëñ Mbacké Madina te féete Dakar dañoo tënku ci benn fédération bi ku ñuy wax sëriñ Mbacké Madina Guèye moo ko jiite sëñ Mbacké Guèye ci loolu la ñu àndee di ko liggéey moom njëkk koo jiite yàgg nañ koo jiite muy dox ba yegg ci moom waaye nag mu ciy jàmbaar lool wax dëgg yàlla di ci bay waaram bu baax a baax ñu ànd kook moom ànd kook ñi ngi ko seqal loolu mooy li nga xamante bi moo ci ne bu ko defee fédération bi bu ñu ñëwee ñooy taxawu ngan gi nag pour une première fois ñu baare avenue Blaise Diagne bi ci ngan gi rek la amee ndax kenn mësu ko baare waaye baar nañu avenue bi ndax sant fi sëñ Mbacké Madina ay at durant des années def nañ ko loolu waaye depuis daaw ak ren pandémie bi ak contexte bi am ci Sénégal moo tax yëngaluñu dara ndax comme sëñ Mountakha dafa ne ñëpp nañu dal kon sëriñ bi dal rek la digle ci loolu moo tax jàng yi ñu daan def
ak ziar tey na nga tey jii dañ daan def ziar bu rëy kër gi daan fees dell sëñ bi génn wax xool njaboot gi nuyoog ñoom waxtaan ak ñoom ñaanal leen waaye daaw defuñu ko ren defuñu ko ndax contexte pandémique bi ñu nekk moo tax defuñu ko loolu moo tax waaye ay jàng yu rëy la daan am ajjuma ji muy vey bi nii moo doon ziar bi ñu ko daan defal at mu jot njabootam gépp gën fees dellu cëtt bi mu gën tegal ko fauteuil mu toog jàkkaaroog njaboot gépp waxtaan ak ñoom dénk leen ñaanal leen bu ko defee ñu fab suñu addiye it nga xam ne at mu jot dañ koy ziar jox ko suñu addiye jébbal ko bu ko defee loolu mooy li nga xamante ni moo daan def comme tey jii na gën a suba bu ñu xëyee njàngum alxuraan mi ci lañ daan dugg daaray kaamil yi tàmbali ko ak fu nit di jàng alxuraan ndax kuy liggéeyal Sëñ Mbàkke Madina ci alxuraan rek nga koy teg ndax moom mooy borom alxuraan loolu lañ daan def di ko dund wu rafet lool wax dëgg yàlla ànd ko njaw ñi ci kër gi di ko def defin bu rafet njabootam gi ci kër gi di ko def defin bu rafet lii daal lañ daan def chaque année bu guddee nag ñu def jàng yi muy njàng yu am solo ak waxtaan wi ñu daan def conférence bi loolu nëgë ni suba lañ ko daan def waaye nag ren daaw ak ren ak li xew-xew yi am ak ñàkk yëngal dara tax defuñu dara lépp dañ ko bàyyi ci suuf rek voilà waaye nag di ñëw di ko ziar nag gis nga ni ñaa ngi koy ziar si mun ñoo toog ndax min gun ko meeg namm guñ koy namm di ko ziar si wax dëgg yàlla waaye nag yëngu bi moom defuñu benn yëngu moom ren sant rek bu baax a baax ak leen ñaanal di ñaan seen organe bi yàlla suqali ko yàlla jàppale ko ba fu organe toll mu toll fa ndax yëg ngeen yëg ci sëriñ bi ba ñëw fi wax dëgg yàlla mu ñu leen a yemaleeg beneen organe bu ko yëgul ni ngeen ko yëge te bañ a ñëw ni ngeen ñëwee bu ko defee dañ leen di sant leen ñaanal yàlla baax a baax di ñaan it xam leen ne sëñ baa ngi fi waaye mi ngi ci waajug dem ku te xam ne bu ñu masaan def lii rek bu ci masaan teg benn fan gën ngaa bari ñaari fan day daan dem waaw ba tax na kon xam naa ne moom fii ak suba dana leerlu kañ la war a wàññi ko incha allahu taala waaye dootul yàgg bu ko defee ku ko bëgg a ziar it mën na ko fee fekk fii rek moom du tëju kenn moom mooy sëriñ bi dul tëju ku ñëw rek da nga ko gis bu soobee yàlla ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim jërëjëf ba tey mbokk yi ñu ngi toog ak sëñ Matar Ndiaye mu sëñ Mbacke Madina nekk porte-parole mu sëñ Cheikh Mbacke Madina ci ngan gi ba tey ñu waxtaan ak moom moom itam naka la gisee ngan gi ak sabab bi sëñ ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di la sant di la gërëm ci lii nga def di jox nuyoo mboolem ñu nuy seetaan boole ko sunuy siyaar di sant yàlla bu wér tey julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di santaat bu baax Xaadimu Rasuul Cheikhul Xadim di ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàgg fi loolu te wér naalam yi ak sumboom yi yàlla àggaleel ko ni mu ko bëggee di ñaan yàlla Serigne Ahmadul Muxtaar mii fi nekkal Serigne Modou Moustapha yàlla defal ko ak bëggam ci barke Serigne Modou Moustapha di ñaanal nag sunu jawriñ ji ci biir kër gi di Serigne Cheikh Mbacke Madina di jawriñu Serigne Mbacke Madina ak jawriñam ji nga xam ne moo topp ci moom di Serigne Ibrahima Mbacke ñaamar ak njabootu Serigne Mbacke Madina gépp noo ngi wax ci seen tur ci li sabab ngan gii ak li tax sëñ bi di ko def Serigne Cheikh Mbacke Madina dafa wuutu Serigne Mbacke Madina doon ko nag bu wér doonu ko da koo doon bi mu ko doona it moo di fa Serigne Mbacke Madina tegoon tànkam rek fa la sëñ Cheikh Mbacke Madina teg tànkam léppam ak taalibe bu set wecc la léppam màggal diine lislaam bu wér la léppam dimbali doomu aadama yi la léppam jox kilifteef képp kum ko war a jox moom day wax ni ñu yilif ko dafa gënal muy yilife kon kooku boo ko nee jàkk rek xam ni kii nitu yàlla la ko xam ne lépp yàlla li yàlla sant jaam yi
ma nga ca lim tere jaam yi bàyyi na ko mooy sunu jawri nag nun ñii di wax ak yow. ngan gi nag li ko sabab moo di bi fi Serigne Mbacké Madina bàyyi ko danoo dem ci yéen Jolof fekk ko fa ñaan ko ne ko danoo bëggoon at mu ne Mbacké nga ñëw fii ci Ndakaaru si taalibe yi siyaare la ak wëllëre yi ak ñi nga xam ne dañu daan bëgg di gis di yaatu ci yow ñu mën ko am. mu daal di dënd ba mu yàgg mun ma Matar ma ne ko Mbacké mun ma loolu de moom lu baax la kon danaa leen ko defal daal di bind ci xattu yàddim ni dinaa def at mu ne ma ñëw Ndakaaru def fa ab diir siyaaranteeg yéen gisanteeg yéen waxtaan ak yéen. loola la ko tàmbalee moo sabab ngan gii muy def ngan gi nag yombul ndax boo seetee lii fukki régions yi ak ñeent nun waa Ndakaaru rek noo ci am at mu ne mu may nu fukki fan ak juróom yoo xam ne dafay ñëw nekk ak nun nu di ko siyaare di waxtaan ak moom am ci moom yaatu bu baax a baax a baax mu di nu ñaanal itam nag te gis nañ ne at mu ne bu ñëwee day fekk nu yokku day fekk nu dolliku day fekk nu gën a am jàmm kon ngan gi jigadi wunu te it moom dafa nekk koo xam ne du sonal kenn du laaj kenn dara koo dégg ñun la sëñ Cheikh Mbacké Madina moo yónnee ci moom ni ko nangam ak nangam nee ko sëñ bi waxu ko sëñ bi du yónnee ci kenn du laaj kenn tegul kenn dara lu dul lu waay def yaa ko defal sa bopp loolu mooy aw doxinam woowu nag ku ko xam dootoo sonn moom nag fukki fan yeeg juróom yi mu fi am gis nañ ni suñu teraanga yu bari dana ko def indi ko ci moom waaye kenn mënu ko fay ndax fu mu mën a ne boo ko fekkee dana la teral teraanga joo xam ni mënoo ko dellu yow teraanga jooju nit la koo xam nitu teraanga la nitu jàmm la nitu xéewal la nitu ndimbal la nitu yërmande la sëñ Cheikh léppam yàlla kese la raxul dara ci yàlla mboosóor waxu ci dara po waxu ci dara ay caaxaan waxu ci dara lépp lu jëmul ci dëgg ak njub sëñ Cheikh Mbacké Madina nekku ci kon loolu day jar a xam kon ngan gi li ko waral daal moo di ñëw rek seet si nu seet si ay wóllëreem seet si ay taalubeem yaatu ñu waxtaan ak moom di ko siyaare ba ngan gi jeex mu ñaanal nu delluwaat waaye jamono buy génne Touba nun ñëpp jàpp na ne day Serigne Touba mooy génne Touba ñëw ci ay taalubeem ndax buy ñëw yërmande ji mënuy indil xéewal yi mënuy indil ak jàppandee yi ñu am nun dañuy dem ba ne lii de sëñ bi yeex na koo def buñ sañoon at mi dana ko ci def ñaari yoon ba ñett ndax xëy na ñu ngi nu yërëm sax naan ngan geeg jamono jéeg yooyu waaye nun yëgunu loolu nun njabootu sëñ Mbacké Madina yëgunu benn coono yëgunu benn jafe-jafe mbas mi ñuy wax ak yooyu yëpp sunu yoon nekku ci loolu daan def tey lañ ko gën a man sunu dara manquéwul sunu dara yàquwul sunu dara jeexul kon moom mii noo ngi koy sant cant gu wér di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér sunu xol sedd na guyi ci ngan gi sunu xel dal na lool teraanga yi doy na sëkk taalibe yi siyaare si nañu toog nañu waxtaan ak moom ba lépp li nga xam ne bëggoon nañ ko ci ngan gi rek am nañ ko ci kon yéen ñi nga xam ne yéen itam seen kër gi moo ñëw fii ci kër sëñ bi fekk fi Serigne Cheikh Mbacké Madina di jël ay xalaat di ko tasaare di ko wan nit ñi noo ngi ñaan seen kër gi yàlla na bokk ci kër yi gën a kawe te gën a sàmm te gën a aaru kër gii nag mooy kër Serigne bi ma xamal la ko tey lu jar boole ci ngan gi la kër gi mooy kër Serigne bi kër Serigne bi mooy kër Serigne Modou Moustapha 70 avenue Blaise Diagne ñu ngi ko tàmbali ci atum 1936 la sëñ Modou Moustapha jënd kër gii tabax lu ko tabax bii fi ne 1936 lañ ko tabaxoon ba léegi sëñ Touba la Touba bi indi woon fii ci Ndakaaru bañ ko fi indee kër San Thiam gii jàkkaarloo kër gi fi la ñu ko dalal muy jéggi tali bi di ñëw ci biir kër gi di fi jaamu yàlla ba ni sëñ Modou Moustapha pàkk bi na nga fexe ba jënd ko soo ko jëndee yàlla defal na mu fi la ma defaroon ci Touba sëñ Modou Moustapha jënd ko tabax ko mu daal di wax ni moom sëñ Modou Moustapha ñett rek lay bañ ñu dëkk fi ku am jàngoro juy wàlle ak kuy naan sàngara ak ku jël yi fi jàmbur yow ñooñu buñ fi dëkk waaye ku dul ñooñu kër gi kërug diine l'islam la kërug yàlla la na fi ñëpp dëkk fi mu ne tubaab bi bu ma saan dàq ni di ko ramas ba mu dugg ci kër gi dañ koy def ni kërug ambassadeur dañ koy bàyyi kenn du ko seet kon kër gi kërug diine la kërug teranga la kërug sutur la kërug ndimbal la kërug barkeelu la kon fii mooy kër sëñ Modou Moustapha 70 avenue Blaise Diagne fi mu ne nag ci baatub Serigne Cheikh Mbacké Madina mii ci la ne sëñ bee moom kër gi sëñ Cheikh Mbacké Madina bii ci kër gi di fi gane moom kër gii kon noo ngi sant yàlla di julli ci yonante bi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal yow mi yal na yàlla taxawu la yal na yàlla suturaal la yal na yàlla sa yar bi ak sa teggini ak nii nga ñëw fekk nu ci wetu sëñ bi nga waxtaan ak nun neex noonu loo rëy na ci nun man nag maay Serigne Matar Ndiaye moom Serigne Mbacké Madina di représentant bi nga xam ne maa ngi wax ci kàddu Serigne bi jërëjëf sant nañ bu baax